asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk mi ñoo ngi leen di nuyu nun waa socialu Njaareem ànd taxawu askanu Njaareem di leen nuyu di leen ziyaar di leen balwaq te di leen balaax di ñaan ci yàlla mu yërëm nu jéggal nu dimbale nu mottali nu nag sunuy jëf ba mu mat moom mi mën a matal mu fulal nu ko ci darajay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barkab gaa yu baax yépp nag noo ñëwaat fii di waxtaan ak yéen ànd ak membres yi quelques membres ci askan wi fas yéene ñëw nag indi fi ay xéewal yoo xam ne nii danoo ñëw di jox jàppale ko waa pépinière bi bon nag ñoo ngi nii daal ci tabarakallah andi liñ andi nañ fi saaku ceeb andi nañ fi ay kuus andi nañ fi ay bidon yi diw andi nañ fi ay meew andi nañ fi ay suukar andi nañ fi tab enveloppe boo xam ne ni dañ ko ciy teg bon nag di ko xeeb lool nag tabarakallah di leen féliciter it nag dëgg yàlla ci taxaw bii ngeen taxawu xale yi yal na leen yàlla dolli jàmm ñoo ngi ànd ak membre yi ànd ak tamit président groupe bi bon nag tabarakallah foofu day de yem rek ba beneen ñoo ngi fii ci pépinière bi di leen nuyu yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak ñi bokk ci social bi ñëpp di leen sant di leen gërëm gis nañ seen taxawaay di leen ñaan ci yàlla kenn ku nekk loo ci dugal yàlla na ko sama borom fulal ca fay la ko ngën gi fay dencal la ko fa yàq yëgut ca di leen ci soññaat bu baax a baax nag ndax xam ne lii moom dara gënu koy liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ci ñun jullit lii la ñu yàlla indee ci suuf si pour ñun nekk ci siraatal mustaqima di dimbali képp koo tane loolu la yàlla santaane kon nag ñun ñu ngi ciy jéem a dox di ci woo ñëpp nag ñi ci jàpp nañ ci gën a jàpp ñi ci jàpputoon nañ ci ñëw jàpp ci ndax lii kat lu am njariñ la ca niñ koy doxit ñu ko soxla lañ kon nag ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp képp ku ñu dégg wala nga gis ñu wala nga gis ku ci bokk na nga fexe ba bokk ci ndax kat lu am solo la ñi ci dugal seenu ñaqit ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla na sama borom yokk leen bu baax a baax a baax a baax ñu ngi fii ci pépinière bi nag indi fi suñuy ndimbal ci ni ko suñu góor gi waxee léegi xeeb nañ ko lool nag dañoo bëgg mu gën a yaatu ba lépp lu fu ñuy dem luñ fa yóbbu mu doon njariñ lu am solo ñu dem ba di ci indi ay camion yàlla mën na ko sañ na ko ca waa maanaam mbooloo mi nañ ci jàpp rek luñ ci jàppee doyut ndax lii kat lu am solo la kon nag nañu gàttal foofu rek yemale kàddu yi man la sëñ Cheikh Diagne imam bokk ci membre yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillaahi rahmaani rahiim barke Seydina Muhammad ginnaaw bi ma santee yàlla di julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur di leen sant yéen ñii waa social di leen ñaanal yàlla it ndax dépp bi ngeen xamee ne orphelinat am na fii ba nëga ni teggu leen seen tànk chaque fin du mois yéen a ngi fii ñëw def indi fi ndimbal pour xale yi ma di leen ñaanal yàlla nag yàlla mi xam ne moo tax ngeen di def yàlla na leen yàlla fay yàlla na yàlla may leen gudd fan may leen wér ci darajay Seydina Muhammad yéen a xam fu ngeen bëgg a àgg yàlla na leen fa yàlla àggale seen social bi yàlla na ci yàlla teg loxo te darajay Seydina Muhammad di sant nag sama sëriñ sama wasila Cheikh Al Khalifa Aboubacar Sadiya sëñ Babacar Si di sant it sama sëriñ sama xarit sëriñ Saaliw Mbàkke waaw di leen ñaanal yàlla nag ci barke gaa yu baax yi yàlla na leen yàlla teg loxo ci darajay Seydina Muhammad barke Seydina Muhammad barke Seydina Muhammad. asalaamaaleykum waa Njaareem ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar di leen di baalu àq di nuyu aussi waa mouvement association Njaareem social bi ci marché bi nga xam ne sëñ Xaabaan moom moo ko jiite ñu ñëwaat tey ci seen 11e sortie au niveau de l'hôpital tey jii di dimanche 21 ci weeru novembre atum 2021 may yëkkati suma kàddu ci turu directeur hôpital Bokar Sow ak turu personnel bi yëpp ak képp kuy yëngu hôpital mais aussi ci turu maladie di leen di jaajëfal di leen di sant di leen di gërëm te di leen di ñaanal yàlla ndax suñu borom rek a tax ngeen di def et mouvement bi nag wax dëgg kenn amul seen pay ñun waa hôpital de amuñ seen pay ndax
doomu njaar mi bari nañ fi mais yéen xam nañ ne seen yitte ak seen yéene ci hôpital bi ëpp na lii kon nag ci turu directeur hôpital ci turu personnel hôpital ci turu malade yi nekk tëdd ci hôpital bi dañ leen di ñaanal yàlla suñu borom ful li ngeen fi indi comme teraanga ne woon naa leen même su dee benn dërëm la sax xeebuñu ko rëy na ci ñun ndax ki am dërëm yéene la ko su amoon million jox la ko kon nag bu leen xeeb mbir mi bu leen ko naw aussi kon nag dañ leen di gërëm di leen di sant di leen xamal ne malade yi tëdd fii tey nga xam ne suñu borom a jaarale teraanga ji yàlla boole leen ci ñu ngi leen di gërëm di leen di sant te di leen ñaanal yàlla ndax ñaanu malade nee nañ du suñu borom du ko delloo te xam nañ ne malade yi tey ku ci jënd même su dee ab sonde la wala ab seringue nga fajoo ko yiw boobu suñu borom su leen ko fayee rek macha allah imaam laay wax maa sous le contrôle de l'imam moo ma ko gën a xam et soo gisee aussi mbir mi ñu doxale ko nii su ngeen ñëwee hôpital dëgg la sëñ Xaabaan wax na ko hôpital dafa am bunt kër goo tem dafa am bunt et des fois da ngeen di ñëw amoon ngeen di ñëw ak seen calcul mais fekk ci ñun niñ koy jàngate ak niñ koy gisee xam situation bi fi nekk mën na am woroo tuuti defe naa loolu aayul kon aussi ñi ci jubanti ak di ci wax et liñ ci wax sànq aayaluñ ko pour mu tegu ci yoon la rek gën a baax ndax xam nañ ne tey même su ngeen ko faboon lépp jox ko benn malade suñu borom gis na des fois am fi cas yoo xam ne li ngeen fi indi soo leen ko joxee ñaari yoon aussi xëy na du tax mu seen problème réglé wu mais yéen da ngeen di bëgg mu gën a yaatu ngir ñëpp gën cee jot ñun mën nañoo am beneen appréciation beneen gis wala ñeenti nit kon loolu fañ koy teg ñun dañ koy xam comme nag da ngeen ñoo doyloo ci loolu wóoluñu ci kon foofu aussi bëggoon naa loolu ñu sàmm ko bu baax a baax su ngeen ñëwatee daal ne indi nañ pour temps léegi yow seetal nu mu gën a rafete nga jëfe ko noonu waaw suñu bëggee ànd bi gën a yàgg loolu aussi dama koy dolli ci mbir mi rek te xam ne dara ñaawul sax wax dëgg seen yéene ci njaareem ak ci hôpital bi gis nañ ko ñu ngi leen di gërëm di leen di sant bu baax a baax yal na yàlla fay. jërëjëf maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu membre yi yëpp yi nekk ci biir association bi ñu ngi leen di nuyu di leen gën a soññ ndax lii ku ko def rek suñ borom gis na lépp ndax ku dimbali malade rek mel na yow sa bopp nga dimbali ndax fii ñu tëdd ñoom ñun mën nañ fee tëdd bu subaa kon ku nekk da ngay bëgg ku la dimbali mais man maa ngi lancé appel bi tamit ci waa hôpital képp ku gis lii nga dugal ci sa loxo képp ku fi liggéey rek nga dugal ci sa ñaq ndax soo ko ci dugalee doo ko mës a réccu ndax ñun tamit dañoo ñëw pour nekk association bi taxaw askanu njaareem mais rawatina nag malade yi ndax malade amul doole te bu ñëwee hôpital dina ko soxla looloo tax ñu bëgg ñëpp waa askanu njaareem yëpp dugal ci seen loxo képp ku ñu gis rek nañ ci dugal sa loxo rawatina nag personnel bi di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp rawatina nag suñu président bii nga xam ne mooy Xabbaan Gueye dugal ci ñëpp bëgg mu gën a yaatu ñun tamit dañoo bëgg mu gën a yaatu gën a law moo tax ñu ciy wax ci personnelu hôpital bii ñu nekk ñu nit ñu dugal ci seen loxo di sant ñëpp di gërëm ñëpp rawatina directeur bi ak ki ko fi teewal ci social bi di monsieur Samb ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. bisimilahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki njaareem asalaamaaleykum mbokki diaspora bi man la Xabbaan Gueye di président association ànd taxaw askanu njaareem ñoo ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di nuyu Serigne Amdi Mbenda Fall bi nga xam ne moo fi uutu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Sy Mansour Sy di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di jël nuyoo bi di ko teg seen loxo nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada bu nekk ci réew mi bu loolu weesoo noo ngi fii ci hôpital Henri Locquet bu Diourbel fekk fi sunu frère docteur Samb di jiital ci nuyoo bi nga xam ne mooy docteur Bokar Sow nekk membre ci association bi ni ñëkk a jënd carte de membre moom directeur hôpital bi ci la bokk bi ñu dikkee wax ak moom mu bokk boole nag sunu frère bu baax bii di monsieur Samb boobu ba léegi mi ngi ànd ñun ci liggéey bi
bii mooy 11e sortie boo xam ne nii ñoo ngi koy def ci hôpital Henri Locquet bu Diourbel. noo ngi nuyu tamit waa Njaareem waa association bi commission yi bëri na nu ànd see Cheikh Thioune Lansar jege si ma moom tamit bi ñu ko dugalee ci association bi ba léegi gis nañ positif gu am solo gi nga xam ne nii mi ngi ko ànd ak ñun ci liggéey bi. bu loolu weesoo noo ngi nuyu imam Cheikh Diane nekk trésorier bi moom tamit mi ngi doxal liggéeyam bu baax a baax. noo ngi nuyu tamit ki nga xam ne mooy Babacar Seck Diop kii moom mention spéciale la su le 5 jotatee rek du am jàmm fu ne dana fa dugg di laaj cotisation Babacar Seck Diop. di nuyu nag ñi nga xam ne nii muy ñaari sunu jigéen yoo xam ne nii dañuy yëngu ci social Seynabou ak Fanta soxna Seynabou mi ak soxna Fanta Gora Diallo soxna Fanta Ba. bi ñu déggee mbir mi ne kat lii kat day loo xam ne ni développement de Diourbel la jàppale askanu Njaareem la ñoom tamit ñu bëgg a ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi kon liggéey baa ngi noonu noo ngi sant nag bu baax adhéré bi nga xam ne ñëw ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi. di nuyu tamit Modou Gueye Sané bi ay président association 3D Diourbel day dem sa kanam moom tamit gis nga ko moom tamit ñëw na tey jii su loolu weesoo noo ngi gërëm bu baax waa Njaareem gépp noo ngi leen di gërëm. képp ku nekk Njaareem nekk ci association bi noo ngi lay sant di la gërëm ndax gis na liggéey bu rafet bi nga xam ne nii yéen ko ànd ak ñun pour jàppale askan wi nga xam ne nii seen loxo jotul seen gannaaw bu loolu weesoo nag dañuy dem ci diaspora bi ndax ñoom kenn demul nu des Gora Diallo sooy xool représentant yi ne diaspora bi le premier fu mu jote amatul jàmm suñ demee Turquie fekk fa Baye Mor Mbuub noom Baye Ngañ noo nga ca gis liggéey bi egsi na nu dem Allemagne gis nañ ki nga xam ne ni mooy sunu xarit bi Gora jox ma tur wi Matar ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Tambédou gis nga conteneur yi mu defal li nga social bi jël lu ma ci 5 millions daan nu koy jox jël conteneur bi di fay ci 2 millions 500 andi ko pour social bi kon mention spéciale waa Fonza noo ngi sant waa Ibrahima Tambédou waa Allemagne bu baax di loolu weesoo noo ngi dem ca Amérique di fa fekk Diop la maire moom tamit noo ngi koy sant di ko gërëm liggéey bi gis nañ ko egsi na su loolu weesoo noo ngi dem fi nga xam ne mooy Italie dafa fekk Baye Manoumbe Diouf ak Baye Lamine Thioune ñooñu tamit wax dëgg yàlla gis nañ ni ñu taxawee social bi liggéey bu rafet bi nga xam ne noo ngi koy ànd ak ñoom bu loolu weesoo noo ngi dem Espagne fekk fa Baye Gueye ak Mamadou Diang ñoom tamit fu le premier jote noo ngi taxaw di laaj waa Espagne gépp ay doomi Njaareem yoo xam ne nii Gora Diallo noo ngi ci diaspora bi mais dafa mel ne noo ngi Njaareem bi ñu déggee social bi képp koo xam ne yaa ngi dëkk Njaareem te dëkkoo Diourbel sa dikkaat si yeneen régions yi ne Sénégal yaa ngi jàppale suñu liggéey bu am solo bii nga xam ne ni moom benn liggéey la fi ci Njaareem yaa ngi ànd ak ñun ci liggéey boobu waaw bu loolu weesoo tamit noo ngi def fi xam mooy Portugal di fa fekk suñu waa ji moom tamit jàmbaar la ay sant bu baax moom tamit di ko gërëm bu loolu weesoo Gora noo ngi soññaat képp koo xam ne yaa ngi diwaanu Njaareem te nekk Sénégal te bëgg lu baax te bëgg a jaamu yàlla ubbil na la suñuy buntu noo ngi la ciy woo lépp loo xam ne bëgg nga ko see def numéro bii ma leen di jox am na Orange Money am na Wave am na panel WhatsApp boo xam ne lu ci dugg dana ko dugal ci panel WhatsApp bi ne diw doomi diw ak diw moo envoyé lii moo ko jàppale social bi numéro bi Gora di 77 288 33 64 77 288 33 64 képp koo bëgg a am lu la leer ci association bi soo nu wooyee ci numéro boobu rek dana la gën a da nga ci gën a am ay leeral noo ngi ciy woo tamit waa Njaareem gépp bépp kilifa gu nekk Njaareem rek noo ngi la ciy woo ci association bi bu loolu weesoo noo ngi ñaanal réew mi jàmm élection yi nga xam ne moom lañ jub si muy élection locale yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla na ci yàlla def jàmm mu daal nu di dugg si bismillahi rahmaani rahim génn ko si alhamdulilahi rabbil alamin jàmm nag ñun waa Sénégal noo ko mun a wutal suñu bopp jàmm suñ ko bëggee am lépp nañ ko teg ci yoon kenn bañ a nax sa moroom suñ tegee lépp ci yoon kenn bañ a def sa moroom rek bu neexee yàlla réew mi dana am jàmm kon foofu la ñuy yemale kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu